après nag laa daan ndekete bàyyi bi lii la bëggoon. ndeysaan macha allah Fallou. ci bàyyi ji lan nga ko mujjee wax ak sa kàddu gu mujj waaye balaa loolu damay sant Mame Diarra Bio moom tamit muy partenaire télé bi moom la njëkk a defal émission SM exposition. muy fii rek ci cité Aïnou Mady moo ñu jox fleur yi ak yu bëree bëri yoo xam ne sax mi ngi fi ay dekk. yàlla ko yàlla da ciy jàpp. 77 numéro mooy 77 683 17 32 77 683 17 32 Mame Diarra Bio day jaay sunguf. day jaay bagage yu bari lépp loo soxla daal ci aar. da koy jaay mi ngi fi ak Kër Massar di ko sant di ko gërëm. sa kàddu gu mujj Fallou. ak loo ñaanal ko góor gi lan nga yéenee góor gi ci sa àdduna. waaw avant maa ñëw si góor gi damay ñëw si yéen ndax professionnalisme bi ma fi gis bàcc man du ma wax nit lu daa am lu may wax ba dañ ko xam man dama naa ma xaw ma ñuul weex. ñuul këpp mbaa weex tàll. xool ba pare dem xool du ma demee demi mesure. moo taxit du ma lu may wax du ma si lebal nit du ma si fay bor. li ma gëm rek laay wax. bàcc man télévision ñi may invité partout. mais tey. ni ma nekk à l'aise ak yow mooy li nga may laaj danga koo xam. laajantu woo. nekk ku xam li ngay def. gis nga nekk un vrai technicien. ba pare nekk artiste. man ku la nawloo laa. ku la nawloo dama koy foo nekk ak foo nekk. di ñaan yàlla artisan yi vraiment jàpp si lii. ndax tamit da ngay defal keneen defal ko sa bopp. yaa ngi dégg tey ñi am doole nañu jàpp si télé bi. nañ si jàpp suñ si jàppee li mu nekk télé bi ñëpp di. ñëpp di seetaan mën a liggéey suñu liggéey normal. voilà jeex na équipement dinañ am occasion voyage nañ jënd ay caméra yónnee la. ay artisan lañu comme ñun kon damay ñaan képp koo xam ne artisan nga te yàlla daf sa loxo man egg sa ginnaaw. ngay woo bàcc jàppale ko. beneen bis toppaat les programmes bàcc ñu koy woo ku mel ni bàcc. ku mel ni waa Bingal moom mais maa ngi wax sax beneen télé pour nga xam li wax naturel la. waaw muy sunu mbokk Xaasim Diop vraiment ñoom dañ leen war di woo ñu couvrir émission artisan yi. su ko defee lañ fay am muy doole muy kii di ba pare nag bañ daan ni sunu waay la rek. mais ñu siy jàpp def ko waaw nañ siy jàpp. yaa ngi dégg bi si des école de formation yi maa ngi leen di wax. bàcc miira moo defaroon organisation bu Maman Aïda bi passé mu nekk lu réussir. waaye bu leen yore leen micro yi ngeen xam ne rajo Nord pire. kon su ko defee dañ bëgg waa SM5 TV. centre de formation yi jàpp si. mais artisans yi jàpp si. dinañ ci jàpp loolu daal laa wax maa ngi siy invité ñëpp. dinañ ci jàpp waaw fi may ñëw si bàyyi bi de wax dëgg yàlla heure ma su may dox man li ma gën man du ma ñeete. du ma ñeete. mooy vraiment daal lu ma am rek man. je suis fier là man lu ma am waaw lu ma am doy na lu ma xooli fa jàmbur mais su ma rombee kër gu rafet damay taxaw di ko xool oto su luxe dëgg rek bàyyi bi laa gis billaahi bàyyi seen kii su ma gisee oto bu jekk dama koy xool borom do fekk ma dama naan kii kañ lay wutal bàyyi bi lu moom muy foog leer ngay xool waaw loolu laay xool su ma rombee kër gu jekk yaa ngi dégg dama naan bàyyi bi kañ laa koy defal këram bii la ma am maa ngi ko say def mais melagul ni ma bëgg yaa ngi dégg kañ laa koy defal këram bi mu mel nii day ñëw yaa ngi dégg beneen bi si toppaat bàcc dama ko déglu ba man oma compte bàcc man oma compte bancaire Touba 28 moo am compte man oma compte mais wutuma dara pour sama su ma sañoon teraanga gu may am si àdduna bi na jaar si bàjj bi yàlla na ko yàlla def ci barke bàyyi bi amiin am booy ñaan ne si barke yonent bi rek boo tegee sa ñaari waajur waaw dégg direct day wane que waajur fonk ko yàlla dëgg la donc en tant que ngi lay encadré di la ñaanal dafa am solo xam sama benn grand gendarme la mu ne ma bàcc dama dund ak sama papa lu yàgg ma nekk gendarme mu am dara lu mu man ko bàyyi kañ laay am mu ne ko bés bu ma génnee àddina loo bëgg dina la ñëw bàyyi ji ne ko bu ñu génnee dafa bëgg naa exemple daf fee war a nekk gis nga waajur lépp loo ko jox du niil du niil de tôt ou tard da nga koy jox dëgg la même fekk yàlla taawi soo fan da koy taawi pare jox la ko dëgg la loolu dafay am kon yàlla may ko gudd fan amiin yàlla may ko gudd fan may ko ñu ngi doon seetaan dégg na ñi nga wax aussi ci SM5 TV ñun ñu ngi fi pour ñëpp lañu dañuy def bande annonce dañuy def micro central dañuy defar ay conception ay flyers dañuy def ay couverture médiatique dañuy def sax plateau spécial pour wax rek nekk ñu gën a comprendre noonu lay demee kon ñu ngi woon ñëpp ci loolu suñu leen ñu bëggee jot rek ngeen jot ñu ci numéro bi ngeen gis muy affiché ci suuf ñaari numéro yëpp bu ngeen ci woote di ngeen ñu jot ngeen jot suñu ndaw su ko defee li ngeen bëgg ñu defal leen ko te du metti seen muudaadu di wax ne nag li ñu organisé dañuy woo Bingal
xam nga nit da ngay dooleel sa bopp. dooleel sa bopp mooy ki li la gën a jege nga di ko dooleel. Bingal yor na orchestre am di góorgóorlu. waaw ci musique waaw si musique. mais pour talentueux. mais nañu koy woo. waaw loolu yëpp dana ñëw. yooyu yëpp loolu maa ngi siy invité artisans yi. ñu woo Bingal mu leen di defal ay prestation yu baax. parce que moom it yàlla baaxal la. oui te vraiment artiste bu demee ba joué fële théâtre national da ngay Sorano. dëgg la kooku du com. dëgg la com waaye nag moom it yàlla da ko def Baye Fall. dëgg la du xëccoo dara. dafa simple waaw du xëccoo wax naa benn yoon sax dafa Baye Fall yi ngay bàyyi. nga nekk maam Fall wala leneen Fall. ngay wane wu mais affaire Baye Fall yi boo ci nekkee da nga naan lépp affaire Cheikh Fall la. mais lépp Cheikh Fall dégg nga lépp ay ñëw voilà lépp ñuy kontaan di bi ngeen di wax ne kontaan nañ image yi rafet na vraiment ñëpp a ngi kontaan di woote di kontaan ci SM5 TV te grâce à bi ngeen mooy def yëpp vraiment kontaan nañu bu baax Fallou ñu ngi lay tàggu ba beneen kontaan naa Baye kontaan nañ yàlla fi jàmm sax yàlla fay amiin yàlla fay kon nag 6-9 jeex na tàkk ba beneen yoon incha allah rabbi salaamaaleykum wa rahmatullah. Vous êtes acteur culturel, vous optez pour la culture, vous optez pour le divertissement. Bienvenue dans les fréquences de SM5 TV, la télé autrement, la télé 100% culturelle, la culture au diapason des 5 horizons du monde.